Baye Fall li ñu def nii dóor ci bët bi yàqu te ci warul dégradé warul am ndongo daara la ci yelwaane dafay affaire am ñu dóor ko bu mel nii gis nga lii baaxul kenn sant lañ ko lii dégg nit ba yàq bateem nii taxaw nga ñu bandi yi doom yi mooy laaj wax auditeurs yi Mouhalim Info ñu ngi nii ci buntu pharmacie bi nga xam ne fi la mbir mi xewe mi ngi nii ñu taal ci kaw télé bi gis ngeen ko kaw télé bi leen taal ni actuellement xale yi ñoo ko daal di taal lan moo waral ñu taal ko nag xamaguñu ko waaye daal lii nous sommes en direct fii nii ci buntu pharmacie bi nekk fii ci boo jógee pour ni si belal actuellement dem ak dikk bi kon am na problème auditeurs yi Mouhalim Info ñoo ngi ci benn ci néeg yi nga xam ne nee ñu Baye Fall yi dañ fay jotoo dugg ci néeg yi la bokk ci benn kër fii coole xewee ñu ne Baye Fall yi ñu fa dugg def ko nii am itam ay yeneen ñëwoon gis ngeen buntu bi itam nee ñu tamit noonu lañ ko daal di def ginnaaw bi ñu jàppoon na coow li jeex na dañoo ñëwal suñu bopp waaye fii ci kër gi fekk nañ fi ay yàqu-yàqu yu bari yoo xam ne daal ñi ngi ñu koy wan ci kër gi li ñu gis nag bëgg na ma waxtaan ak ñi fi nekk lii ba ñëw wallahi lii dafa ñëw cinq mi ngi fi cinq fi bàyyi mat na juróom cinq yu gudd te li moo gën a ndaw ci li xew baax yaa ngi nii pare ñëpp fi bàyyi paaka bi ñëpp fi bàyyi paaka yi ñoo fi bàyyi paaka bi lii moom agression la moom lii moom wax dëgg yàlla comme dëgg la ngeen ko auditeurs yi Mouhalim Info lii ay vitres yu toj la lii yëpp daal nee ñu ci daara ji fi nga xam ne fee ngi jàngalee la fi la jàppante bi Baye Fall gi dugg gis ngeen toj yi am gis ngeen lii moom ay téere la téere alxuraan yu jàngale gis ngeen ko nii sunu ginnaaw nii nag coow lu bari li ko waral mooy xool leen fii auditeurs yi xool leen fii ci biti gis ngeen ko taal lañ def fii ci buntu bi actuellement nit ñaa ngi bari fii actuellement nag sëriñ bi fii fekk nag moom nga xam ne mooy kilifa gi am na ki ñooñ nekkuñu fi kilifa suñ mag moom ne ñu nekku fi ndax daa ànd ak leen ki taalibe yóbbu leen hôpital ndax dañu leen a gaañ ci bopp waaye daal lii nañ constat bi ñu defagun fii actuellement moo demee nii auditeurs yi Mouhalim Info fii ci commune si Belal la foo xam ne daal mi toll ak pharmacie bi fi nekk jamono ji nag nit ñi daw nañu ndax dañ ne Baye Fall yaa ngi ñëw actuellement nit ñi daw nañu fii yëpp dañ koo taal Baye Fall yaa ngi ñëw nee na Baye Fall yi ñu ngi ñëw fii yëpp dañ koo daal di taal Baye Fall yaa ngi ñëw Mouhalim Info ñoo ngi nii ci kaw terrasse bi ngir nag mën a jël exactement li xew fii saa si tembe gis ngeen ko ni ko télé bi la xale yi taal fii nii nag nit ñi bari nañ lool ci mbedd yi jamono ji moom daanaka mbooleem mbedd yi fii te nag fii li ci doy waar mooy amagul benn intervention Baye Fall yi wax nañ léegi ñu ngi ñëw mais finalement gisaguñ ci kenn waaw gis nga ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ seq mbir mi itam daamal nangu ñoo wax pour le moment loolu lañ seetlu fii yéen a gis dañoo taal ba fële yéen a ko gisoon nii gis ngeen oto bi ni mu mel nee dañ koo toj oto bi tamit nee nañ dañ koo yéen a ko gisoon Mouhalim Info lii itam ci nee ñu oto sëñ bi la moom lañ def nii oto bi sëriñ bi moom nee ñu moom lañ jàpp ni toj nii yéen a ko gis nii voiture bi ñu ko daal di toj yéen a ngi dégg noonu mbokk yi wax ni mu demee gis ngeen ko nii oto bi nee ñu mooy oto sëñ bi lañ jàpp te toj nii auditeurs yi Mouhalim Info ngeen ko gisoon auditeurs yi Mouhalim Info xale bi nee ñu daa gaañu ci mbir mi moom lañ nekk nii di bësal di ko kiyal loxo bi noonu ci dongo yi la bokk moom nag nee na dañ koo daal di dóor aw xeer xëy na mën naa xëy doon sànnante moo ko dal geneen gone yaa ngi nii ngeen di gis bëgg ñoo génn seen kanam nag ndax am na loo xam jaadul waaye wan leen rek fi se passe actuellement xale yi ñenn ki ñoom ñoo nekk fii ñenn ñi tam ne ñi dañoo am ay gaañu ba ñu yóbbu leen pour taxawu leen jërë ngeen jëfati mbokk auditeurs yi Mouhalim Info il est actuellement 21h55 comme ni ñu leen ko waxee woon ñu ngi ni exactement ci lieu bi nga xam ne fi la ñu wax ne fi la jàmmaarloo yi amoon ci diggante leen ci Baye Fall yi ak ñi fi nekk effectivement ni ñu ko waxee dëgg la fekkuñu fi nag ay Baye Fall waaye fekk nañ télé bi ñu taal fi ñoo ngi ci buntu pharmacie bi nga xam ne fi la mbir mi amee ñu bëree bëri nag ñoo fi nekk ay góor ak jigéen mag ak ndaw ñu bëree bëri ñu ngi taxaw mel na daal kon ñu nekk fii ñu daal di taal lan moo waral ñu taal nag daañu jéem waxtaan ak ñi fi nekk waaye itam fexe ba dem ci suñu daara bi nga xam ne itam wax nañ ne moom la amal moom itam digg naa ay ndongaam moo am jafe-jafe Baye Fall yi waaye en tout cas daal jàpp leen première constat bi mooy pharmacie bi tëj na bi digg nekk fii yëpp itam tëj nañ ci kaw télé bi la ñu taal ñoom xale yi auditeurs yi ñoo ngi ci kër gi nga xam ne lenn ci kër yi nga xam ne nee ñu Baye Fall jot nañu fee dugg waaw fii léegi sëñ bi lii yàq yi la ko waral lii de neen Baye Fall yi fi ñëw ba def ko nii buntu bii nii
ab néegu soxna la fi mu toll nii. néeg bi itam même chose. waaw même chose néegu soxna la fi mu toll nii. maanaam lan moo Baye Fall yi dugg wala lan moo waral lu xew dëgg-dëgg mën nga am. soxna si fi la def. soxna yow fii sa néeg la wala ah yow nu nga woo kon auditeurs yi maa leen dégg ngeen ko ñun ñu ngi ni ci kër gi nga xam ne benn ci kër yi xam ne nañu Baye Fall dañ fa dugg ba jot fee yàqate ñu ngi fi nii fii nag ci mbedd mi ñëpp ñi bari nañu lool auditeurs yi. kon Baye Fall yi dugg fii. ban néeg. néeg bii laa nekkoon. fii dañ daj. fii de dañ koo daj. Baye Fall daa mel ne ñëwaat nañ lañ wax. Baye Fall ñëwaat nañ nee ñu Baye Fall ñëwaat nañ. auditeurs yi Mouhalim Info nee ñu Baye Fall ñëwaat nañu. nee ñu auditeurs yi nee ñu Baye Fall ñëwaat nañu. man nag bu baax daw naa ndax xeer yi aw ma benn protection moo tax daw naa ndax xeer yi sama yeneen gars yi ña nga fa taxaw ay Pape Balla Gueye RFM ak ñoom seen waaye lii moom dalul xel xeer yi jug moom xaw ma fu ñuy jugee actuellement daal fii doy na waar fii moom pour le moment auditeurs yi Mouhalim Info doy na waar xëy na nag mën naa am jàmm dina ci dellu si mais actuellement daal fi mu ne nii fii moom ci kaw télé bi la ñu taal dem ak dikk bi am na gàllankoor fi mu ne nii moom mbir mi doy na waar maanaam daal mbir yi daal toog koo jàppandi fi mu ne auditeurs yi Mouhalim Info actuellement daal fii li ñu fi gis mooy Baye Fall moom nekkuñu fi xale yi ñoo fi nekk di taal télé bi actuellement loolu moo fi am ñu ngi ci kër gi nga xam ne fi la mbir mi xewee ñu wax ne daal fa la dégg ngeen coow li yéen a ko déggandoo actuellement fii moom doy na waar lool auditeurs yi Mouhalim Info gendarmerie nekku fi police nekku fi kenn nekku fi actuellement xale yi ñoo nekk fii di lëmbee léegi ni wax nañu Baye Fall ñëw ba ñëpp daw waaye xeer yi commencé jugaat waaye fi mu ne nii daal mbir mi ci kaw télé bi la nekk di actuellement di def la ñuy def ci loo xam ne nag lu doy waar la te daal bu fekkante ne intervenir nañ ci itam lu ne mën na ci xew mbir mi nag li ci doy waar mooy laajte nañ ne ndax woo ngeen police pour ñu ñëw lijjanti problème bi waaye daal nee ñu ba ñu woowee police nangu ñëw en tout cas loolu lañ ñu wax mënuñu koo dëggal nag amul daal waaye en tout cas daal ñoom loolu la ñu xoolal xale yaa ngi taalaat xoolal ñii ab sàkket jàmbur xoolal boy bàyyi leen sàkket jàmbur yéen bu ñu taal sàkket jàmbur bu ñu taal sàkket boy kii yoonam nekku ci bu lee fi jàmbur ak kii waay bu lee fi jàmbur yow boy bàyyi leen fi jàmbur yi ngeen taal kii yoonam da cay nekk bu leen taalee fi jàmbur yi ku baax kii yoonam sàkket ngeen ko taal non da ngay waaroon nag tamit boy bu leen taal sàkket jàmbur yi ngir yàlla kii yoonam nekku ci xoolal boy sàkket jàmbur li ngeen di ko taal sàkket jàmbur li ngeen di ko taal mais lii c'est pas normal bàyyi la mais lii c'est pas normal mbir mi li ci metti mooy jamono ji xale yi ñi ngi taal di wéy rek jamono ji maa ngi jàkkaarloog fi mu ne nii gàtt au moins maa ngi jàkkaarloog 10 war naa ma 10 tàkk-tàkk yi may gis ni actuellement xale yaa ngi taxaw journaliste yi daa mel ne ñi ngi nekk suuf di interview am na interview ñu def fekk suuf waaye man xam nga suuf gi moo ñemewuma ko ndax xaw ma benn protection te xeer yi mooy loolu dinaa def daal lépp loo man ngir fexe ba jot ki nga xam ne mooy sëriñ daara bi ci boppam ngir waxtaan ak moom ci mbir mi mu leeral ñu dëgg-dëgg mbir mi naka la demee waaye daal suuf gi moom fi ne nii moom doy na waar xale yi nag li ci metti mooy dañuy jëli fi jàmbur di ko taal ñoo xam ne seen yoon nekku ci actuellement ñi ngi taal seen ay bagages waaw ku baax ñoo ngi ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa ak daara ji nga xam ne jamono ji fi la ñu wax ne lenn ci ak jafe-jafe moo fi doon diggante Baye Fall ak ñi fi nekk Mbacke Balla ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay lu bari. dafa am coolu am fii jamono gi sax ñi ngi fi ñu wax ne Baye Fall dañ fay ñëw nag ñàkk a déggoo jot nañoo nag jot ñoom seen ay kilifa laaj leen ñu daal waxal ñu daan ne dem nañ sax wax ne yow suñ bi ak say donga daal am nga loo leen wax loo xam ne bokk na ci la gën a indi incident yi maanaam daal ci tënk ndax mën nga ñoo ñëwaatal mbir mi xew fii sa daara ji naka la demee dëgg-dëgg. xam naa li ngay def sax de am na njaboot gi ñu nekk fee ca kër ga di ko def. waaye nag comme yàlla daa dogal. caw moom bu xasee jóg rek. ak leeral du ragal waaye maanaam dindi tuuma la wala satal sa der. coow li man daanaka xëy na damaa jàpp ne cër bu ma yàlla sédd la waaye taxuma koo jóg wala boo xewut sama kër ndax man damaa féete Ndar. waaye nag damaa bokk ci dëkk bi dëkkin woo xam ne dëkk bokk gu yaatu la ci ay côté yu wuute sax. ma sampoon fi daara nag jël sëtu Sëñ Tuubaa bu mel na man mu may tàggatal gone yi ak di leen jubbanti ak di leen yar.
man nag fa ma nekk ca Ndar moom maanaam daaray tarbiya laa fa yor li ma doon ci samay maam bi may ñëw nag tey li ma indi woon Touba mooy maanaam yokkaat dali màggal yi kër gi may màggale ma yokkaat dali bi ma xëyee nag Ndar ñëw ñu ngi ca liggéey booba noona ba waxtu yu tàkkusaan donga daara yu ndaw yi ci kër gi am kenn ci ñoom ku ñëw maanaam bët bi daal di toj bu xaw a metti sax ndey ci gono yi bisimilah mu ne ma ba waaw ci gono yi ñëwaatal ci loolu ndax réseau bi daa dawoon léegi mais xale bi nga xam ne dañ ko daa gaañ ci bët bi waaw xale bu ndaw la de ci fukki at ak ñaar ci la war a toll waaw mu ñëw indaale dagg-dagg bu xaw a metti ci kanam gi ma ne ko waa yow lii lu mu doon mu ne ma Baye Fall yee ma dóor waaw ma ne ko Baye Fall yi loo def ban dóor la mu ne ma defuma dara ma ne ko loolu de dana xaw a kii ci doomi jàmbur moom nan dem rek ma xool ba xam lu sabab dóor yeeg yooyu xëy na nag man bi ma génnee di dem sax mel na man cundum maa ànd ak sama benn taalibe waaye xam naa ne lataaka may àgg ca Baye Fall ya gis naa njaboot gi nekk sama kër di samay maanaam taalibe wala may seen buntu ci seen digganteeg sëñ Touba waaw ñu topp ma léegi mën na leen yem leen foofu bu leen agsi waaye xam naa teewul ba ma agsee bay wax ak ñee tamit am na benn yu fi agsi ci ñoom mën na leen ku baax kii ku ko dóor am kenn ci seen i jëwriñ na ma kenn dóoru ko ma ne ko comme nu mu daggee nii mu ne ma dafa daanu ma ne ko dafa daanu waaw kon baax na léegi bi mu ne ma dafa daanu ma ne ko kon baax na nan dem mu yóbbu la ci clinique bi ñu faj la léegi bi ma ñëwee nag jaar ak moom sama kër di ko fompal deret ji ak di ko nettoyer pour mën koo yóbbu ca clinique ba mbooloo mu bari jékki-jékki rek wàcc ci kër gi moom foo toll rek di dégg xeer yeeg yëpp rek moom di dal xeer yi ñu ko doon sànni ñu doon Baye Fall yi wala xale yi doon sànni xeer man loolu fi mu toll di ca bitti laa génne rek mënuma caa amuko leerlu lool waaye nag xëy na ñi ne sama kër moom li leen ci boole ñi ne sama kër mbooloo moo ñëw songu kër gi te ñoom it xam naa ne sama jëmm ji moom am na lu mu leen jaral donte mën na am bëri nan wala bëriwun am na lu leen sama jëmm ji jaral moom léegi nag xam naa bi loolu amee tamit ñoom ñii di nekk sama kër daal di ñëw léegi daal di jàkkaarloog ñee di tànnee xeer ak nangam bi ma génnee nag ñu ne ma sa waa kër ak Baye Fall yaa ngay am lente léegi nag foofa man génn naa sax bay laajte njabootu Baye Fall yi xëcc leen ñoom na leen kaay leen ñu waxtaan soo leen ma xamut ma wax leen sama présentation ngeen wax ma seen présentation ñu lijjanti lii moo gën waaye foofa daal ak digloo akuk dal moom amu fa dara ci loolu daal xam naa ne loolu de bokk na ci li ñu wax nag dañ ne yow da ngaa am loo leen wax yaag say taalibe ba waral ñu réagir man de ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara laa bokk waaw loolu tam bëggoon nañ ndax daa mel ne buñ juumut dañ ne doom nga ci sëriñ Amar Fall moom sëriñ Baara waaw sëñ Amar Fall moom sëñ Baara mooy sama waajur waaw waaye sëñ Baara mi ma doyloo tey ak ëllëg de ginnaaw maanaam bàyyam sëriñ Touba mat na ma seede sëkk ne cofeel gi ma am ci Cheikh Ibra doxin woowu sax laay doxee maanaam du ma jàkkaarloog mukk maanaam taalibib Cheikh Ibra di xemmem baat bu ñaaw wala di ko jëmal ci moom waxuma laak nag ku ne tudd di tudd Cheikh Ibra loola moom amul jégewuta am waxuma lu ñaaw ci ñoom jëfuma ko samay taalibi waxuñu ci lu ñaaw ci ñoom jëfuñu ko jërëjëf Mbacke léegi bi ñu ñëwee ci kër gi tam dañu fekk yàq-yàq yu bari ci néeg yi ci kaw terrasse waaw kër gi moom li ma wax ndax man xam naa ne dafa am nu ma yàlla binde samay njaboot mënuñoo nekk ci yenn yi ma toog di seetaan wala may xippi bat wala nangam ndax bi coow li jàllee moom génn naa di xool mbir mi ni muy demeek ak di calmeek nangam xeer yeeg yëpp rek di jóge fu ne di dem am ñett ci ñoo xam ci samay njabooti bopp man maanaam dañ na ma cas maanaam génn ma luy niroog foofu yëpp sax maanaam man fi ma dugal sax xaw ma ko waaye ginnaaw bi loolu amee tamit ba ma kiyaat man pour ma xàmmee kër gi sax moom jafe na lool waaw dañ koy fekk yàq-yàq yu bari ci am na néeg bu ñu fekk yàq-yàqu ak itam ci kaw gi ñu fekk fa ay deret yu taq ak yooyu ñu ne bi fi Baye Fall jaaree la ñu doon laaj ba xam ndax loolu naka noonu la demee dëgg-dëgg maanaam bu doon mag ñi la sax waaye tout tànk yi toll ci jàng alxuraan maanaam bari na ci ñoo xam ne fi mu toll ne gaañ na leen façon gaañ goo xam ne metti na lool waaye nag xëy na lépp moom dañ koy delloo ci ak taalibe ndax bu fekkente ne ndigal la tamit lu bàyyi koo ci ki moom dëkk bi dañ koy muñ rek te xam ne ndigal moom moo féete kaw lépp waaye nag bu dee coobare la moom ak sago rek moom ci dëkk bi lan dëkk waaw bu dee coobare la rek ndax jot ngaa jot sëriñ bi leeral ko ndax fi ne nii ñuy wax ak yow jamono ji coow laa ngi fii ba léegi ñuy taal ay tonneau yu ni mel yu bari jamono ji mi ngi am fii ci kaw télé bi
moom kay yabal naa ay nit sax ngir ñu ñaan nit ñi ak dal ak kii waaye nag am na si ñoo xam dañoo fekkee feey waaw te it am na foo xam ne ni nit ñi buñ fa tolloo wax ak ñoom sax day xaw a jafe lool waaye yabal naa mbooloo mu takku sax ngir ñu dimbali ñu dalal nit ñi ndax lépp tamit ci yoonu murid rek day delluwaat daal te xëy na lu ca rafet daal ñun mënu gënal lu ñaaw jërëjëf Mbacke Balla kon leer na naa ñi jërëjëf Mbacke gisaakumulaa kon Serigne Amar Serigne tur bi fàttali ñu tur bi sëñ bi Serigne Sidi Mokhtar Mbacke waaw kay Serigne Sidi Mokhtar Mbacke la woon moom Serigne Amar Fall moom Serigne Baara moom mi nga xam ne fii ci daaraam nañu wax ne daal lenn ci ak réeroo ci ay njabootam jot nañ ko taal Baye Fall yi ba jamono ji ñu wax ak yéen coow li fayagul ñu ngeen doon waxtaan sax ak Serigne bi nga xam ne moom la ay dongaam am jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñoo di Baye Fall yi jamono ji nag fii moom ba léegi dara réglé gu ko waaw il fallait que yaakaar naa police intervenir wa gendarmerie pour régler ko sinon mbir mi dana gën a doy waar jamono ji nag journaliste yu bare bare ñi ngi fi pour couvrir mbir mi jot nañu waxtaan ak sëñ bi ñu ngi fi ba tey nag di daal toog naka la mbir mi dañ auditeurs yi Mouhalim foofu ñu ngi fii ci biir kër gi nga xam ne fi la ñu xale yi nekk xale yi nga xam ne ñoom la wax ne ñoo am gaañu wala xale yi nekk daara ji am na nag xale yu ma gis ñi leen di diwal karité sa waay kii nga diwal karité bi lu ko waral loxo bi da cee gaañu wala yow ku baax loolu gaañ sa loxo bi ab yat lan la dóor ab xeer ak yat waaw moom moo tax ñëw ñu di yow noo tudd Xaadim massa waay massa naka la mbir mi demee mbir mi ni mu demee mooy que ni man maa yoroon xale yi dama doon taal reer ba ma taalee reer ba pareegu ma sax kër gi ñu taxaw nii ñoom ñooy àggale reer bi man maa yoroon xale yi ñoom ñii presque xaaj bi yëpp dóor nañ leen pes nañ leen am na si ñoo xamante ne 11 ans lañ am yóbbu nañ leen di leen dóor man mii jigéen dañ ma doon dóor ba ñu yeggee ba ci seen njiit bi dana leen kii lan la def kenn ki waxul lu mu def ma ne ko ñoom ñoo ma doon dóor nangu nañ sama téléphone samay 4 téléphones yi ñu ma dénkoon benn bi man maa ko moom 3 yi dañ ma ko dénkoon nangu nañ ko ak pochette bi amoon na 15000 francs jël nañ ko ba yóbbuwaale ko defuñu dara ndax jigéen moom xanaa bu xeex dee am moom waru cee mën a bokk te ñun defuñu dara mbir mi yëpp suñu benn ndongol lañ jàpp mu génn dañ ko yónni woon mu génn xale bi boo ko gisee sax xam ne dégradé wul xale bi boo ko gisee da ngay xam ne dégradé wul moom lañ jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee jëlaan nañ ko ci sunu kalam yóbbu nañ ko am na benn xale boo xamante ne dafa feebar ba sonn ordonnance lañ ko fekk mu toog di naan moom lañ jël yóbbuwaale nañ ko. yow loo doon ci xale yi loo doon ci ñoom. man ci kër sëñ bi laay sëy. man ci biir kër sëñ bi fa laay sëy. seen yaay daara laa ci gàttal. ñaata blessé moo fi am. ñi dem ñëpp ay blessé lañ. xale bi toog ci ginnaaw ci la bokk. à peu près xam nga ñaata personne ñoo à peu près bëri na parce que ñi dem ñëpp parce que fii gisatuma fi benn mag bu fi nekk ci biir kër gi. mën nañ ko les blessé. soit mën nañ ko je ne sais pas parce que gisuma ñenn ñi mais ki nga xamante ne moom laa gis man bañ may bàyyi moom deret banque sàng te sonn na loolu it. dafa am ñu nu yóbbu ñu ne Baye Fall ñu leen yóbbu wala qu'est-ce que se passe. Baye Fall ci jëmmi boppam ñi leen doon dóor. ñi naan dañooy tere ku watoo ku watuwul. ñooñu ñoo leen dóor ñoo leen yóbbu ñoo leen dugal ci seen camion yi. ñoom bi ñu ñëwee solo nañ ay lu leen ràññale ne ci liggéey bi lañ bokk wala déedéet. soluñu gilet. takkuñu badge. bu leen di wan ne ñii ci lañ bokk man gisuma badge. dañoo dugg ñun fekk ñu ci biir néeg bi dañoo caabi buntu bi ñu dajji buntu néeg yi nga xamante ne kenn nekk fa dañoo dajji frigo yi man samay bagage kër gii laa ko indi benn valise yeneen yi gisuma ko fii laa ko indi. léegi li ma bëggoon laaj mooy xam nga dama dégg nga ne am na ñun yóbbu. dafa am ñu blessé ñu yóbbu leen faj leen ak ñu Baye Fall yóbbu wala kon ñaar ñi blessé ñëpp dugg nañ ci oto ñi leen doon dóor lañ dugg ci biir oto bi ñoo leen yóbbu. ñi blessé kon fekk ñu leen yóbbu. ñooñu kenn faju leen ñoom ñoo leen a yóbbuwaat. ñoom ñoo leen yóbbuwaat te seen njiit mi ngi woon ci kaw tali bi taxaw. ànd ak ñeneen mi ngi woon ci kaw tali bi taxaw am na ndongo yoo xamante ne sax bokkuñu ci biir kër gi yóbbaale nañ leen. leer na jërëjëf kon soxna soosu yaay daar la ci gone yi moo doon leeral ni mbir mi demee. policiers yi ñëw nañu ba dispersé ñi nga xam ne ñoo di xale yi nekkoon fii fay nañ itam tàkk-tàkk yi yëpp fay nañ ko mbooleem li fi nekkoon ci ay tàkk-tàkk lépp policiers yi fay nañ ko mujjee nañoo intervenir fay nañ mbooleem tàkk-tàkk yi fi nekkoon yëpp actuellement xale yëpp daw nañ kenn nekkatu fi actuellement policiers yi ñëw nañ xale yëpp dem nañ fii kenn nekkatu fi loolu mooy li nga xam ne moo am actuellement auditeurs yu Mouhalim info policiers yi ñëw nañ fay nañ mboolem tàkk-tàkk yi amoon fii yëpp ba nga xam ne fii kenn newatu fi actuellement ni fi moom jàmm rek a fi xew xale yi nag doon nañ jëli fi jàmm di ko taal ay jël nañ fee ay mboolem loo xam ne daal am na solo lu fi nekk taal nañ ko fekk nañ fee ay sàkket ñu taal ko sàkketi jàmbur waaye actuellement xale yëpp daw nañ policiers yi ñëw nañ ba dàq leen fi mu ne nii moom alhamdulilah jàmm dellu si na fii ci fi nga xam ne fi la ñu nekk ni actuellement policiers yaa ngi nii ñëw nañ ak doole gendarmerie ci moom ñoo ñëw kon actuellement jàmm dellu si na fii ñu nekk ni actuellement auditeurs yi Mouhalim info ça y est policiers yi ñëw nañu ba dispersé ñi nga xam ne ñoo di xale yi nekkoon fii
fay nañ itam tàkk-tàkk yi yëpp fay nañ ko mbooleem li fi nekkoon ci ay tàkk-tàkk lépp policiers yi fay nañ ko mujjee nañoo intervenir fay nañ mbooleem tàkk-tàkk yi fi nekkoon yëpp actuellement xale yëpp daw nañ kenn nekkatu fi actuellement policiers yi ñëw nañ xale yëpp dem nañ fii kenn nekkatu fi loolu mooy li nga xam ne moo am actuellement auditeurs yu Mouhalim info policiers yi ñëw nañ fay nañ mbooleem tàkk-tàkk yi amoon fii yëpp ba nga xam ne fii kenn newatu fi actuellement ni fi moom jàmm rek a fi xew xale yi nag doon nañ jëli fi jàmm di ko taal ay jël nañ fee ay mbooleem loo xam ne daal am na solo li fi nekk taal nañ ko fekk nañ fee ay sàkket ñu taal ko sàkket jàmbur waaye actuellement xale yëpp daw nañ policiers yi ñëw nañ ba dàq leen fi mu ne nii moom alhamdulilah jàmm dellu si na fii ci fi nga xam ne fi la ñu nekk ni actuellement policiers yaa ngi nii ñëw nañ ak doole gendarmerie ci moom ñoo ñëw kon actuellement jàmm dellu si na fii ñu nekk ni actuellement ndax ineer ci boppam toftal na ñaar fukki simili waaye nag dafa mel ne daal mbir mi ak yara di ko def ci bëgg a rax ndax léegi lañ ñu signalé fee ci corniche Guédé ne xale itam dañ fi doon taalaat te taal gi kenn xamut maanaam moom luy xel ji ak lan moo ko wurnu mal ne kon daal mbir mi itam ak yara di ko daal mi ngi ciy bëgg a rax loolu moom mooy li am ak yara di ko mooy li am loolu moom war nañ ci bàyyi xel fii dëkk boo xam ne lu neex waay def wala lu neex waay wax di taal fii Touba du Dakar du Ziguinchor nañ ci bàyyi xel fii Touba la nañu bàyyi xel yii ñuy def information laa joxe nag waaye bii naa ci wala commentaire yii ñuy def bokku ci nañu ànd ko biir tànn ko teggin te dal mbir mi nag nee ñu waa gendarmerie ñëw nañ ba fay ko intervenir nañ waaye nag wax dëgg yàlla am nañ ci xol bu tàng nag ndax dafa mel daal dëkk bi léegi am rax dafay bëgg a dugg yoo xam ne simila sala mu am fi di taal ay corniche Guédé lu fa xew bu ñu fee taal lu xew am na loo xam ne bu ñu koy def sax sagaluñ siñ bi sax vraiment nañ sagal siñ bi ngi yàlla te yàlla tax dëkk bi dafa am lu mu fi bëgg am lu mu fi tere am lu mu fi bëgg am lu mu fi bañ waaye ñëw corniche Guédé comme ça jékki-jékki rek taal di taal lii pour lan la am na boo yoo xam ne dañoo dégg jaay rek dañ leen di jaay rek ñu jeexu mais nañ xam ne fii dëkk la boo xam ne dafa am lu fi borom bëgg am lu mu fi bañ Touba kan leen tàmbali ba simila saara ñaan dañuy taal pour lan